mbokk internet Bass Thiam Louga ñu leen nuyu baax di leen ziaré ñu ngi leen nuyoo nag Kër Dame nekk si commune Niomre département Louga comme ni ñu ko doon defee démb ba léegi tey la ñaari fani koor waa ahlu xidma lil muslimin seen ndog yooyu ñu xam ne dañ koy amal si tund Njàmbur di ko séddale si daara yi waaye si hôpital yi ak ñi ko soxla ñëw na nag si commune Niomre dugg Kër Dame dem Ndogal Jang dem Ndaam dem Njaxate ak yeneen village yi nga xam ne ñoo topp ñoom ñëpp togg seen i fonde yu bëri indi ko ñu yóbbu ko Louga fekk wakkaana xàqan ak Nour daayira bu Algérie bu ko defee ñu boole li ñu am lépp ndax dañoo jagleel ñi lu ni fonde bi jagleel ko waa Louga yi nii kon loolu la ñu bëgg a wan seen YouTube Bass Thiam bu Louga ndog yi nga xam ne Serigne Mouhamadan Mbacké ibnu Serigne Mourtala moo koy taxaw at mu jot dénk ko commission boo xam ne daa jël coordinateur ba Serigne Bayaxloo jiital ko kon loolu la ñu bëgg a dégtal kon topp leen vidéo yi. wajjaltu kulliya bihamdin wa shukur ila walil mu'minina wa sakur wajjaltu kulliya bihamdin wa shukur ila walil mu'minina wa sakur wajjaltu kulliya bihamdin wa shukur ila walil mu'minina wa sakur qul ya wali ya badi ya nasir lil mu'minina innaka al-hadi al-masir azabta baral li siwana kull man laysa yakunu mu'minan ya zaman azabta baral li siwana kull man laysa yakunu musliman ya zaman azabta baral li siwana kull man laysa yakunu muhsinan ya zaman نبذنا بأبدل الإيمان فلتنتهي الجميع بالأمان حفظنا به وباللسان فلتغتسل كل عن الملام خدمت سيد البراء يا أحمد والأنبياء والأنبياء من همنا خذ الصلاة والسلام أبدا لهم كما زيد من لم يهدى إلى النبي خذ الصلاة والسلام والأنبياء والرسل منزل الكلام على النبي محمد والآل صل وسلم وسجد سؤالي للمنتقى ما يسره بلا نهاية وقمتي تقبلا يسر لسيد الورى مختار يا باغيا جعله مختار نافع سلم ولتسلم في أبد على الذي لك يقول من أبد اكتب صلاة لجميع الأنبياء والرسل بالتسليم واشكر كتبيا اكتب صلاة لجميع الأنبياء والرسل بالتسليم واشكر كتبيا نافع سلم ولتسلم باحترام على النبي والآل وصحبه الكرام صلاة سرعة العظيم سمدي على النبي وآله والحمدي رد مكائد الإله إلى الإله يا من أباني بموجد العدام أغفر لكل مسلم ومسلمة مسرة يا من كفاني سلما لكل مؤمن وكل مؤمنة أوصي
وسوي مدمنا مدى لكل محسن ومحسنا على كسالى الدعاء مستحسنا وجيل أمة رسول الله عليه خير صلوات الله مدد من مدد يقول كن يكن يا من يكون منا لم تكن ناديتك اليوم بحمد وسكون في المؤمنين يا ولي يا سكون يقول لي كن فيكون هادي منك بلا إذن ولا تهاد نفيت إبليس لخير أبدا في سارسا وكل من لم يعبدا ودي لمن قد آمنوا وأسلموا وأحسنوا مهدل من لم يسلموا كمل لأمة النبي صلى الله عليه بتسليم رب جل إجابة تساسر الأعداء إلى سواكم سرمدا. Sëriñ Tuubaa jërëjëf Sëriñ Tuubaa kon mbokk yi ñu ngi leen nuyu sëñ Bayax ñu ngi lay nuyu ak ñi nga àndal ñaa ne yéen la fi sëñ Mouhamadan yabal fii nag mooy Touba Njaxate yàlla daa dogal te ren soxna yi ak kilifa yi bi ñu waxtaanee ñu ne daa ren lu ñuy def ci kër sëñ Touba gi lañ koy defee bu ngeen demee ci sëñ Mouhamadan it nga ne kër sëñ Touba gi daal nanu ci dolli ñaan bu baax a baax a baax ba bu ngeen fi dellusee jàmm fekk gi yëpp gën a yemb sëñ Bayax ñu ngi lay nuyu lu bari Baye Ngañ ak sama mag Talla Diouf ñu ngi fi soxna yet tubaarkàlla boo ne Fat Diallo Mbay Ndaw ñoom faata ñoom ñëpp tubaarkàlla mën naa dëkk bi kàngam yi dëkk bu ne ka fa présenté mi ngi fi kon liggéey bi daal moom mi ngi nii rek luñ ci defit xeeb nañ ko yàlla dogal na togg nañ juróom-yaari mbana waaye xeeb nañ ko sax nag buñ sañoon sax togg lu ko waaye nag bu yoon jeexul waaxasul du jeex moom daal sant rek ñu ngi sant sëñ bi daal ndek ku la boole ci lu baax daal mënoo koo fay sëñ Mouhamadan daal moom mënuñu koo fay moom sant gun ko sant daal am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem yéen ñi nga xam ne yéen i doxit yàlla leen yàlla may wér bu ngeen mën di doxe at mu ne ngeen ba ñëw di nit fekk dëkk bi nag moom wax dëgg yàlla mi ngi ni dëkkub Serigne Touba la Alaaji Malick ndax liggéey bu commencé ak léegi xamoo fi ku am murit xamoo fi ab tijaan daanaka ñoom waa kër ba Alaaji Malick ñoo na ci man sax kon moom ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp sëñ Mamoun Sarr sax mi ngi fi daa tolloog yëf yi daa xaw a xat rek waaye moom it mu ngi fi lay wume koor ba juróomi fan yi mu jaar fi dem màggalu Sannoosi sëñ Mamoun Sarr moom mi ngi fi ñu ngi koy nuyu di nuyu ñëpp di balu ñëpp ak di bal ñëpp ak man daal li ma waroon wax lépp sax mënu ma ko waaye jërëjëf rek nuyu leen ma sëñ bi lu bari sant nañ bu baax ndax mbooloo mi daal tubaarkàlla moom jàmbaar gi daal foo ko takk weesu na ko kon jërëjëfati jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi maa ngi nuyu ñëpp ci seen tur ak seen sant moo ngi leen di masaw ci coono bi te di leen wax jërëjëf moo ngi leen di sant ndax liggéey Sëriñ Tuubaa moom képp koo xam ne woo nga ci te dugal ko ci wax dëgg yàlla kooku amul sa fay ndax ñun wax dëgg ba ngeen ci dugalee yàgg na ndax dañ daan jële fii suñuy matt ak suñuy jël suñu oto wala ñu jël suñuy saret dem kër daam di ko fa toggi waaye loolu lépp yàlla day yaatal xéwalam gi rek ñu gën a yokk ba léegi si fii nu toll ci suñu bërëb bii fi leen koy liggéeyee fi ngeen nu fi fekk nu santante nuyoonte wax dëgg yàlla banante àq ngeen jël ko yutal nu sëñ Mouhamadan kon wax dëgg yàlla noo ngi nuyu ñëpp te di leen gërëm ñun Touba Njambur de moom xam naa ne xanaa luñ mën waaye lépp loo xam ne lii mën nañ ko te ñu woon ci yoonu Sëriñ Tuubaa moom suñ sañoon ca kanam rek lañ ne waaye duñ dellu gannaaw mukk ñoo ngi jëm ci kanam rek waaye duñ dellu gannaaw mukk lépp liggéey boo xam ne yëkkati ngeen ko rek ñun na suñu wàll ñëw lépp lu ngeen yëkkati ñun suñu wàll ñëw lépp lu ngeen ñu jox nañ ci def nu man dana ànd ak yéen liggéey bi ba mu jeex tàkk suñu ne day koor rek ak itam am na loo xam ne suul ko waaye kon dañuy ànd ak yéen ba ca sëñ ba kon nag su ngeen demee ngeen nuyu ñu ñëpp te siyaareel ñu ñëpp kon noo ngi nuyu ñëpp te di leen ñaanal jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf. ci turu sëñ Mouhamadan di xam leen nag tey ci ñaari fanu koor gi yéen ñii yéen a ko aaye ñu boole ak ñenn ñu nekk ci Louga nu boole ñaari daayira ya nekk Louga Nooru Daarayni ak Wakaana Xaqan ci Louga ñu bokk nekk Arceri ñu boole ci Kër Daam Ndogal Njaxate ak Ndaam
ñu boole leen ci loolu su ngeen gisee ñu boole ñu xaw a bari liggéey bi moo xaw a yaatu ñu bëgg yërmandi ci ñëpp lan bëgg ci sas bu kii defee lii kii def lii kii def lii ñu boole doole yi mu nekk jën doole ju mat sëkk te kenn du sonn te daañu ko am ni ñu ko bëggee ndax li ñu fas yéene toog ren jii mi ngi toll ci téeméeri mbanay fonde mi ngi toll ci fanweeri mbanay yu niin mi ngi toll ci junniy mburu ak benn bërigo 200 litres bu café loolu mooy sasu ren wii ñu séddale leen ko nag nga xam ne kenn ku ne la nga cey def lum tuut ak a bari dana matale dana kawe suñ jort ba nga xam ni sas yi dana mat firteel li ñu xam ne booloo mooy doole loolu moo waral lii ba taxatam biñ ci waxtaanee sëñ Mansour mu ne waa Njax dañoo bëgg a taal ma ne ko fooy bëgg a taal na fa taal ndax taale ko fenn moo gën bañ ko faa taale taal bi fu mu nekk mu dana ko barkeel kon ndokk boo nga taal ci kër Sëriñ Tuubaa gi ngeen sanc kon loola mooy jublu bi sëñ Mahamadou li mu ci jublu mooy ngir yàlla rek ñu am suñu yërmande waa Louga mën nañ ko waaye suñu ma def ne déedéet bu leen ko yemale Louga yemale ko ci département bi ndax ñëpp mën cee barkeelu loolu mooy yërmande ji kon yërmande jooñ dugal yàlla na suñu borom defal ñu sa loolee tey xam ne ñun day wax dëgg yàlla sant nañ leen de ndax li ñu fi gis moom kawe na suñu jort yaakaar na ne ay ñetti mën lañ ci fekk ak ñeent kon bu ma ñëwee ba gën a juróom-ñaar sama damaa xaw usumay giwiñ xanaa kay damay yaakaar ne est-ce que liñ indi ci ndab dana mat bu leen boolee kër daam ak ñëpp ndax dana mat te loolu mooy yaakaar ji loolu lañ ci jublu lum ne ko bari moom mat kee matale lañ bëgg mu am kon ñoo ngi leen sant bu baax tey ñaan sama borom bi dëpp leen kattan ak wér gën mën a liggéey sëñ Tuubaa mën cee liggéeyal yàlla dégg naa ci kàddu nga xam ne fii tijaan yeeg murid kenn xàmmewu leen noonu la ko sëñ Tuubaa bëggee noonu la ko sëñ Muhammadu bëggee ba ñu wax muridullah du caagee ni da ngay nekk jébul rek déedéet moo yoon wa jëm ci yàlla ku jëm ci yàlla rek murid nga sëñ Muhammadu dafa ne fu ngeen dem bu leen nangu kenn wax leen ni diw mi la bu leen ko nangu liggéeyal yàlla bi amul diw ak diw naa jëm ci yàlla rek am na benn koo xam ne du jullit sax daaw jéeg togg nag mbana ndax nee na yéen da ngeen ñëw bëgg a nax naa togg sama mbana gi du jullit de waaw du jullit tey bu ñu demee ci hôpital bay joxe doo xam ne malaati murid yi malaati rek ngay wax amaana sax ku lu jullit nekk fa waaye ñëpp ngay boole jox kon noonu dong la baax nii ngeen ko defee noonu la ko sëñ bi diglee noonu la ko sëñ bi bëggee ndokk nag bañ ko fi fekkee alhamdulilahi rabbil alamin loolu mooy li yéene loolu mooy yéene sëñ bi na mbooloo yëpp nekk benn li ñu boole muy lislaam ki nañ nosoo nekk benn du tee kenn ku nekk bu sa werd jotee nga dem ci ruq werd bu sa jàng xasida jotee nga jàng sa xasida waaye bu pare ñu àndoo nekk benn kon alhamdulilahi rabbil alamin kon noo ngi leen di sant te di leen gërëm te di leen ñaanal yàlla defal ñu tawfiix may ñu fekke ko ay ati at ñuy ñaan yàlla kenn bañ cee manqué bu déwén nag jàmm ñu gën a def lu kawe lii kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen nuyu di leen sant di leen gërëm di ñaan yàlla yàggal nu fii yàgg fee ñëw fii yàgg fee jël si lu mel nii te ñaan sëñ Dan yàgg fi lool te wér yàgg noo defal looy yàgg noo soñ ci lu mel nii ñoo ngi ko ciy sant ci barkeb sëñ bii nu sëñ Laat bii muy borom kër gi moo jiite fii ñi ko bokkal nag mooy waa kër Ale Marème ji ak Ndam Ndiaye maam ak Njaxate gi ak Sakkal Allo ak kër Mamour gi ak Ndokal Jang mooy sees waaw loolu daal moom la doon at mu ne ñoo ko noonu lañ koy defee fee daa màgg ba léeg-léeg sax ñu wàññi ko Njaxate Ndam waaye fii lépp fii lañ ko daal di waaw ñoo ngi sant daal baax ñoo ngi ñaan yàgg fi wér yàgg fi lool te wér te yàgg ko fi. sëñ Abdou Lahad Mbacké ñoo ngi la nuyu ak mboolem ñi nga àndal liggéey bi di la indi nuyoo sëñ Mouhamadou Mbacké ak ku cantam tam ndax wax nañu ne bu ngeen demee sëñ Abdou Lahad na mel ne maa fa nekk man maay sëñ Abdou Lahad sëñ Abdou Lahad man kon bu ngeen demee santal leen ma ko tam ñaanal nu te ñaanal dëkk bi tam nag ñaanal ñi nga xam ñoo doon togg léegi kon sëñ bi yëf yi sa yëfa yaa ko toggalu yaa koy togg ñun daal ñoo ngi nii ñoo ngi lay ñaanal nag yow tam nga yàgg fi loolu tànd ko wér wax dëgg yàlla macha allah buñ soxla nga gudd fan lool ànd ko wér li ngay liggéey sa maam ji sama borom bi jox la ko sa nga am ci lu kawe sa njort ndax xam nañ sa yéene xam nañ sa pas-pas xam nañ sa woyof loolu duñ ko laaj kenn ndax xam nañ ko ndax dudd nañ ko ak yow kon duñ la ñaanal fu ñu toll rek te di la wanal daal
cofeel geek lépp ngi fi fu ñu toll daal ñoo ngi lay ñaanal nga ñaanal tam nag ñi doon togg lii tam yàlla def ci barke def ci xéewal ba ñoom seeni sët sax di ko togg ba nga xam ne bu ñëwee dañuy wax déedéet ñu mën a yem ndogal képp loolu daal ñoo ngi la koy ñaan te di la sant bu baax a baax kon jërë ngeen jëf yéen soxna yi sant nañ leen gërëm leen ak mboolem dëkk yi ngeen ko àndal gis nañ taxawaay bi rafet na lool jërë ngeen jëf. bismillahi rahmaani rahim mbokki julli di ñoo ngi leen di nuyób lislaam di asalaamaaleykum wa rahmatullah di jiital ci nuyoo boobu sëriñ Bayaax Lo mi nga xam ne moo jiite liggéey bi ak mboolem ñu ko àndal ñuy sant mbooloom yëpp ci turu nag sëriñ Mahmoudan ndax moom lañ fi teewal kon ñu ngi sant mbooloom yëpp ci turam di sant góor di sant jigéen di sant mag di sant ndaw dëkk yi ko seq nag ci suba ba léegi kenn ku ne positif bi nga wane benn la muy bëgg rek mbir mi jag ndax naaj wi tàng na kenn ku ne am nga yitte waaye ba ñu xamee ne sëriñ bi lim yéene boppam la leen yéene ba santaane li nga xam ne yonent bi alayhi salaam moo ko njëkk a santaane ndax moo ne képp koo xam ne dogal nga aji woor yàlla jéggal la say bakkaar goreel la ci sawara yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne képp koo xam ne nandal nga aji woor sun boroom dana la nandal ca géeju ca dexu yonent bi sallallahu alayhi wasallam te dex googu ku ca naan dootoo mar loolu nag kon xam ngeen ko ndax moo waral seen pëstéef bi ak seen coono bi kon nag ñoo ngi leen di sant bu baax di sant ndogal gi yëpp di sant kër aale yëpp di sant kër Mamour gi yëpp ci seen taxawaay ak seen pëstéef ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka taala ñu yàgg ko taxawee di ñaan itam lépp loo xam ne suñu borom diggani ko ci joxe ñam ci weeru koor yàlla bu ñu yiw woowu ump amiin ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci barke Sayxul Xadim wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Baay Faal mooy nuyoo di leen ziare bokk ci daara Nuuru Daarayni daara nag jëriñ ji mooy seen yore cun xam naa bu fi nekkoon moom moo jël kàddu bi waaye li mu fi nekk moo tax ñu xaw fee wut rek xam naa ne bu fi nekkoon moom moo ñu gën a mën a wax ji daal. mën nañoo xam ban taxawaay nga am si daayira bi ban poste nga fi war a am. waaw daayira ñun gannaaw suñu jëriñ yore cun moom ñun moom dama topp ci gannaawam rek féer ci wàllu bu fekkee wàllu xidma gi moom sëñ Xaadim Touré moo ko yor ñun nag ñu topp ci seen gannaaw ñun ñëpp rek ñun ay Baay Faal lañ ñun du nangoo féete kanam dañuy féete gannaaw rek waaye nekk ci liggéey bi nag ci wàllu xidma gi daal nga xam si bu ñu mel ni xew ñu ñooy nekk ci wàllu waañ rek maanaam yooyu daal ci lañuy nekk ci liggéey bi. bu weeru koor ñëwee xel ku dëkk Louga xel yëpp day dem si waa ahlu xidma seen ndog yooyu ñuy amal. waaw sëñ Mouhamadou Mbacke ne sa bopp. waaw démb njàng la woon ak kër Louga dañu ñëw fekk si leen waa Nuuru Daarayni fii si Algérie. waaw xam taxawaay bi ak lu leen ko organisé ak ñaata mën a ngeen togg yooyu noonu. waaw xam naa dañu sanal yàlla bu baax di njëkk a sant sax sëñ Mouhamadou Mbacke wax dëgg yàlla moom la ñu waroon njëkk a jëlee ci sant gi ndax daanaka lépp moom la ñu ngi koy sant di ko ñaan suñu borom yàggal ko fi te wér ànd ak waa ahlu xidma yëpp daal daanaka daal moom bu ndog yi ni ñu koy taxawale mooy dañ koy ànd ak waa koñ bi yëpp rek daanaka daayira bi ak képp koo xam bokk ci koñ bi ak tarix bu mënta bokk bu ndog yi dikkee dañuy dugg ci kër yëpp wax leen ko kenn ku ci mën a barkeelu ci mbariñ yi da nga togg sa kër boo paree woo ñu jël si ko indi ko fii daanaka tey koñ bi ñu bëri noo togg ñu après bu ñu paree dañuy woo ñu jël ko ak boole li ñu togg fii daanaka fii xaw na fi taal fukki mbana daal ak café geeg yooyu bu ko defee ñoom bu ko defee waa koñ bi tam ñoom kenn ku ne sa kër da nga koy taal suñu paree nag woo ñu boole mbana yëpp indi ko fii daanaka tey ñun lu niin rek lan togg danaan togg ay fondé waaye dañuy wax buñ togg fondé quoi dañoo boole benn dëkk boo xam ñoom dañu féetewoo fondé bu ko defee ñun ñu féetewoo mbana yu nii daal. te am ngeen yaakaar balaa ngoon ngeen jënd tolloo fanweeri mbana daal. waaw am nañ ci yaakaar bu baax a baax yaakaar nañ daal li ñu soxla ñoom incha allah daal ñu ko defal ñu ñaan ñëpp ñu yàgg koo taxawee daal. damay dégg ñoom ci ñoom ñaan dañoo soxla tolloo junni mburu fa lañ toll si mburu. waaw mburu mi tam ñu ci dox bu baax a baax xam naa moom dana ñëw mu tam ndax am na yu bëri yuñ ci commande yoo xam si ñu ngi ñëw ndax commande nañ ci mburu te am na ñoo xam ne dana sosoo tam am nañu sosoo téeméeri mburu am nañu sosoo juróom fukki mburu te ñoom incha allah daan ko indi te boole ak li nga xam ne moom la ñu jënd ñoom yaakaar naa dana mën a taw fii yore coon di jawranu Nuuru Daarayni yi nga xam ni Cheikh Saliou Mbacké moo ma ko joxoon depuis 2003 léegi ñaari fan si weeru koor ngeen war a togg ndog yi nga xam ne waa ahlu xidma leen si
ñoo ko jël ko yóbbu si daara yeeg si hôpital ban taxawaay la si waa daara loolu laay waaw taxawaay mooy comme ni nga ko gisee rek mooy defar ba mu baax rek jébbale xam nga buñ ko dalee togg ba léegi ñoo ngi ci bokk rek ci ñi sos ci liggéey bi boobu ba léegi nag mosuñ cee tegg suñu tànk di ko ànd ak ñoom ci nu mu gën a rafete at bu nekk bu ñaareel bis bi ñëwee li nga xam ne ni moom moni bi nga xam ne dañ ma koy jox dama koy def ci ndimbalu suñu borom ak sama mbokk yi nga xam ne ñoom laa ko àndal muy waa daara ji ak mbokk dëkkandoo yi. mën nañoo xam lan ngeen fàggu la ngeen fàggu. waaw tey de togg nañ fi touffé togg nañ fi petit pois togg nañ macaroni togg nañ fi ceebu yàpp togg nañ fi domada togg nañ fi yaasa loolu lañ fi togg ak mburu ak café. mburu bi damay dégg kat ñu naan ñoom soxla na 1000 pain si journée bi yéen noonu def ak ñaari pain ngeen maanaam wala. waaw fii de daara ji li fi dajale moom mat na juróom-ñaar téeméeri mburu ndax dañ ko bokk ak beneen daara ak beneen village yi nga xam ni tamit xaw ma nu ñu dikkee waaye man daara ji ma yor moom seen taxawaay moom mat na moom ba ëpp moom waaye du ëpp sax moom liggéey Sëñ Tuubaa moom liggéey islam moom du ëpp waaye liñ ma sasoon daal moom romb naa ko ci ndimbal suñu borom. loo xam ne at mu jàlloon dañu koy préparé wala jub si ngeen koy waajal. waaw xam nga am murid moom du wàcc moom da ngay yàq rek sóobaat liggéey taalib moom noonu la moom boo yàqee rek yaa ngi tegalaat pour sóobaat leneen ñu toll lii bu subaa am na yéen liggéey yu teg suñu kaw liggéeyam day mat rek waaye du jeex moo tax daanaka moom liggéey moom am nañu habitude noonu la maanaam liggéey Sëñ Tuubaa daal moom mooy loolu moom ndax lépp ñuy def mooy liggéey islam rek mooy al xidma waaw liggéey Sëñ Tuubaa bu ñu ko def mooy liggéey islam rek waaw waaye daal ñun saa su nekk daal du ñu wax ne pare nañ waaye du ñu wax ne pare wun waaw bu ñu ñëw daal na mu dikkee ñu defee la ko noonu. boo amoon loo bëgg wax te jotuma la kaa laaj lan lay doon. soo amoon loo bëgg wax te jotuma la kaa laaj lan la. waaw li ma ko mën a jot daal mooy liggéey bi li misli haza falyamalil aamiluun li misli haza falyamalil aamiluun lu mel nii na koy ñëpp di def maanaam lii ahlu xidma di def nii ci région de Louga bu ko région yëpp doon def kon koor gi kenn du jaaxle parce que daara Alxuraan dëgg la ñi daara yi dañ leen di yóbbul mais donc mën naa yalwaani mais ñi loxo si jotul seen ginnaaw te faqir te mooy al awlawiya nga xam ni moom moo gën a jagoo gën a yoyoo sarax ñoom dañ ci am ñetti centre yoo xam ni ñoom dañ leen di fekk ci ay kër yoo xam ne dañ leen fay teg nga xam ni si sutura lañ koy def loolu dafa nekk liggéey bu noble ña nekk hôpital sonn ku seeti ab malade rek dafa baax ci moom da koy soulager boo xam nga jox ko ñam kon li may wax lu mu fekkee ne loo ma laajul daal ci li may dolli mooy lii na ko ñëpp toppandoo rawatina ci weeru koor wi na ko ñëpp toppandoo rawatina ci ñi ko man di geestu ñi nga xam ne nii seen loxo jot seen gannaaw te su dëkk bi metti na lool te as gor am na loo xam ne mënu ko mun ta yalwaani mun ta njublang mun ta jàdd muñ rek la man kon kooku ku ko fekk fa mu nekk nga dimbale ko li wajhillah maam Cheikh Fall la wax joxe ndab dabe te yaakaar naa ne jamono ji ñu nekk jaamu yàlla yi gën a kawe mooy leel nit leel ku xiif nit ñi sonn nañu loolu daal fekkee laajoo ma ko ci lu ma war a wax loolu laay wax ñi ko am te man ko nañuy dimbali nit ñi te yàlla tax. jërëjëf sëñ Yoro. waaw jërëjëf sëñ Yoro